ndax xam nga li nga def ci man ba ma am li ma am tey nekk ci jiitu Sénégal su ma la ñaanee nga def ko ci nit nga def ko ci ba kooku mën a jot Sénégal waaye waxuma ne damay jël Sénégal jox ko kenn waxuma loolu de ku jaarul fi ma jaar ba ñuy joxe jox la doo am dara dégloo ak dégloo waaw ndax moom yàlla moo bind nit ku nekk mën nga am sa bëgg-bëgg waaye ki yor alalam it ku ko neex la koy jox loolu dama ko bëggoon a leeral man ku ma doon jàppale tey man ne damaa bëgg nga yor Sénégal dama la yóbbu ba ci moom ñu sëriñ bi li nga defoon ci man ba ma am li def ko ci kooku te bu ko ci defee koo ko jot Sénégal amul benn problème ndax Sénégal du rek bâtiment yeeg c'est pas ça Sénégal loolu Sénégal dafa ay nit a fi nekk ay jaamu yàlla ñoo fi nekk ay taalibe ñoo fi nekk kon nag ñooñu lu fi am ci ñoom lay jaar moo tax ñuy def élection bu doon loolu dañuy doonante waaye ki nga xam ni moom li nga bëgg lu def loolu yëpp moom mën na koo lijjanti ba xel yëpp jublu ci yow bés bu wootee jotee ñu sànni la kar loolu ko kañ moom jox na la lépp rek ndax ñu naan marabu yi war ñoo def politique loolu mais kooku fu ñu ko wér pap bi di def politique ñëpp def politique marabu yi du ñu def politique marabu ay citoyen réew mi dañ ci am wàll ku ko war a yor marabu yi war nañ ci wax seen xalaat def ci seen loxo xam kan lañu bëgg mu yor ko ay citoyen réew ñëpp waaye du ngeen leen ni marabu yi nañu toog fële dégg nga ma bàyyi réew mi mu dem c'est pas possible kooku mënul am dañoo am wàll ci réew mi kenn ëppale wala wàll ci réew mi et puis yooyu waxu caaxaan rek la ku ci amoon li ma am ci sëriñ si doo wax loolu may nuyu sëriñ Mohamed bu Kunta Njaasaan suma xarit di la wax ba boo demee nga nuyul ma ko bu baax ñu ko ñaanal yàlla di wax Sidina Issa Laye dégg naa leen wax maa ngi lay gërëm boo demee sama xarit sëñ Ablaye Thiaw ba nu nekkee ndaw la nu commencé ànd ba tey nga nuyul ma ko bu baax yaakaar naa ni bu ma demee ba ñëw sax danaa ko nuyu si may nuyu kilifa diine yépp ñi fi taxaw ak ñi fi taxaw di nuyu waa Sénégal yépp ñi ko fekke ñi ko fekkul ñi fi taxaw ak ñi fi taxaw ñépp maa ngi leen nuyu dañoo xam nañu rek ku nekk am nga loo gëm nag ku nekk dem ca da nga gëm nga jaamu loola kooku kenn du la wax ni bu ko def ndax Sénégal dañuy république la waaye ma ne citoyen sénégalais la dañu ma bàyyi ci li ma gëm rek ak li may sàkku yow yéen nag ñeneen ñi ñu dem ci li ñu gëm loolu tam ci démocratie la bokk démocratie boobu nag dana moom laay sàmm liberté religieuse ñu ngi ci biir constitution bi liberté de religieuse kay mooy fu la neex nga jublu ma kon nag yaakaar naa ni wax ji mën nañu ko yemale fii sëriñ bi léegi tool baa ngi nii maa ngi ci koo xam ni kii bëgg nga ñëw dimbale ma ci nga ñëw dimbale ma ci te xam naa ni sama xarit yi ñu demee na Pape Diop ñu demee na
président assemblée nationale Mamadou Seck ak ñooñu de ñëpp danañ ñëw jàppale ma ci ak ñeneen ñi secteur privé sénégalais yi nekk fii ak sénégalais yi nekk bitim réew ku ci def boo léegi su nga naa jumaa ji day def naa ci sama alal kenn du la ci ëppale man ak lu ma ci mën a def ki ci def 1000 francs mënuma ko ci ëppale ndax 1000 francs baa ngi ci biir konte nag loolu moo di li nga xam ne moom laa bëggoon a waxtaan ak yéen ñuy wax rek sëriñ bi mu ñaanal nu yàlla suñu borom may nu fan wu gudd ak wér gu yaram ñu nag suñu njaboot yépp yàlla sàmm Sénégal ni mu ko sàmmee ba fii jàmm rekk fi am te jàmm rekk fi am it nii ngeen di ñaan jàmm rekk fi am waaye jàmm ji sax ba faw mas naa la wax ni la li nga may ñaanal man dama koy gis xëy na du ñu ko gis waaye bu fekkee ni fu ma dem man lañu fay wax ci àddina bi waxuma Sénégal sax man place bu ma dem fu ñuy waxtaani chef d'état yëpp dañuy toog te man la ñëpp kon nag loolu am na lu tax waaye am na lu tax Copenhague bi dama noonu du ma fa dem ñu ne ma foog nga ñëw yow rek ñëpp yow la ñuy déglu pourtant chef d'état yi Afrique ak àddina bi bare nañu loolu yëpp nag dama leen daan wax ni man li ma wuuteeg politiciens yu bare man li ma am dama xam fu mu jóge différence bi foofu rek la nekk man xam naa fu mu jóge de loolu moo tax ma di ko sàmm loolu moo tax it ma am confiance rek comme ni nga ko sëñ bi maa ngi lay gërëm bu ngërëm mën a yem danaa la fay nag sa ñëwu Ndakaaru danaa la nuyu si yaa ngi ma doon wax sax naan namm naa la insha allah bu ma demee ci voyage bi may ñëw ba kii dellu si danaa la ñëw nuyu si la maa ngi naan amiin jërëjëf maa ngi lay gërëm bu baax di gërëm ñi fi toog ñëpp waxoon naa aussi fàttewuma ko de parce que bu ma defee lu toll nii tey mu jëm ci yoonu murid dama waxoon sëriñ Abdou Aziz Sy ak khalife général des Tidianes sëriñ Mansour ñu ko maa ngi ci Touba bu ma fa jógee Tivaouane laa ñëw pour defar ko loolu ba tey maa ngi ci kon nag wasalaam jërëjëf joxal sëriñ bi mu ñaan